ti cukuli njiglaan sëriñ Njaajaan Njaay jàmbaar kenn du ko bàkk dañ koy jiin ku xam Jolof xam ne jàmbaar yàgg naa bañ ngor ak jom gi nekkoon ci say maam yaa ngi ko dond ci sa baay Ibra Njaate Njaay mi wéy làqu xol yëpp tooy Jolof weet ba tey ñu ngi koy jooy waaye ko ne ka màgg na doon ngor ak jom yéene moo doonoon suqali koom-koomu Jolof dinañ la sànni suñu carte mu jële ñu ci ndóol njaaxar rek tolof ndax ñi fi nekkoon seen politique de prestige yóbbee nañu bépp diis ndaw góor jigéen unissons-nous derrière Ali le Jolof saute à l'heure du bilan on n'a pas besoin de fouiller leur bilan parce que leur bilan est négatif. Jaarama Ali Ngouille Ndiaye yow yaa waral ba noonu duñu reetaan jërëjëf jaarama Ali Ngouille Ndiaye yow yaa waral ba noonu duñu reetaan jërëjëf jaarama Dolly Boy suuf si ràmm doomu baykat yi gàddaay askanu Jolof yàgg dox ñaxtu te ba tey kenn ci ñoom mosu leen a gestu xalaat leen ne lekkiti kese naxu li bëy dige bu amul changement mënu la wëy Ali askan wee ma jagleel seen bataaxal ci yow fulaak fayda ga nga dooree sa jom ak bëgg Jolof ba ci mairie bi nga imposé ne moom nga soxla lu war la daf may delloo ci sa jamonoy baay Ibra Njaate Njaay kon tey bet waar gone ga màgg na changement Jolof jot na fi nga ñu bëgg a jëlee fi nga ñu jëmee na ko gën bu ñu mos a dugal ci dund gu dee gën maa bëgg nit ku dëgg fonk dëkkam te am kaddu ñun rappeurs yi suñu warugar mooy suñu gisee dëgg yëkkati suñu kaddu bu ñu fàttane bi ñuy dugg ci RAP bi dañu waatoon ne lépp lu dul dëgg dañ koy fetal askan wi Ali moo leen soxal askan wi Ali moo leen soxal jaarama Ali Ngouille Ndiaye yow yaa waral ba noonu duñu reetaan jërëjëf jaarama Ali Ngouille Ndiaye yow yaa waral ba noonu duñu reetaan jërëjëf jaarama xippi leen seeni bët te xàmmee janj ak joor roy du nuro piir te li ci soow nekkul ci tiir ki yor mbaam di la yóbbaale su dee oto xam nga ne du la fi bàyyee jeunesse Linguère gi xëy tey bëgg leen a génne ci galère bu leen ko méngalee ki leen yàgg dunduloo misère may ñu jën jàngal ñu dañ nappee ko gën ku wet dina xool ca projet agricole et agriculture bu clim ak yeneen i projet yi ñu mënta lim kuy fóot bëgg mu set faaw nga fettali ci lim dañu sonn ci dóor leer kubbale wutali ci yoonu Samba Linguère est-ce que mënuñu ko woon a defal ay instructeurs yi mën a satisfaire gone wala maire ba suñu benn morom duñu raw am idée jël pee ci rang bi doon référence comme grand bi am yéene jox la confiance bi bu fekkee di nga ñu jëlee ci lëndëm dugal ñi ci leer jaarama Ali Ngouille Ndiaye yow yaa waral ba noonu duñu reetaan jërëjëf jaarama ñun seen si biir tala suñu waxu kese buy jóg moo ñu intéressé suñu machine dafa paan te faaw ñu am lu ko geese yaa persa ñebe njaay sis ko bu ba ñu ci dese gis nañ melokaanam ci yow ak li muy jëfe bëggul nga am benn jafe-jafe yéene moo doonoon le 22 mars 2009 ñu ànd booloo jox la mairie bi nga reconstruire atal ñi ko ba mu neuf naa tàngeek mbégte comme bu dul jeex di wala ngaan ci biir diwaan sag jàmbaar ak li ñu yàgg waan mën naa ko waat fa tell duñ ci jëlee lu dul ndam te ñi ñaan mu am ci jàmm ak salaam xiiroog naa yoo bañ a doon li fii baawaan xiiroog naa yoo bañ a doon li fii baawaan